bismillahi arrahmani irrahim ñu bokk sant suñ borom yàlla mi ñu xéwalal lislaam te lislaam doy sëkk xéwal ci biir lislaam mu xéwal ñu xéwal ak ñuy askanoo ci attijaaniyatu mu doyaat sëkk xéwal na mu tànnee sharia bi yonent yàlla muhammad féetale ko kaw ci mboolem shara'i yi ci waxin diinaam tiim mboolem diine yi te ñuy benn diina noonu la tànnee attijaaniyatu gënale ko ci mboolem turuqu rijaalillah te ñuy benn yoon ki la tànnal li gën ci biir la gën mu tànnaatal la gënaat kooku sa dund bi yëpp war ngaa def labal ko ci di ko sant moo tax Cheikh Omar al Fouti yu sëriñ si nee na ci rimaax tariqa bi secret ci ñaar lay dox al mahabbatu wa shukr yàlla bëgg la piir nga bëgg yàlla moo lay def tiijaan soo ko donee sax di sant sa borom yàlla moo la ciy desal lawraat yi ñuy def ci tariqa bi yëpp lawaasim yéeg nawaafil yëpp ci benn maqaama la taxaw mooy shukr la ñu ko yóbboo nag mooy mahabba gi nga xam ne tànn na ñi bokk ci tariqa bi jagleel leen ko ci ëzal ñu feeñaaleeg moom moo tax mu ne tariqatu mahabbatin wa shukr moo tax mu ne ya gaa yi yàlla yi daan sonne ci mbiram kusuufaat ak yu mel noonu loolu du yittee tariqa bi donte nag cuuj bi ci tariqa bi loolu moom la gën a yomb bu ko yittewoo waaye tariqa bi moom loolu taxu koo jug ba mu denee tariqu mahabba rek la mbooleem garaat yi dugg ci biiram mu des ak yow nag comme jàpp nga tariqa bi mbooleem maratib yi góor yàlla yi doon sonnee pour am ko ba ci aqtaab yi yow bi nga jëlee wirdu yi amagoo fat jox nañ la ko te yëgoo ko kon yow dara deseetul la fi lu dul sa giiru dund ngay sax di ko delloo njukkal ak di ko sant moo tax ñu bugg sa dund bi yëpp nga koy labal ci ay azkar gannaaw farata yi ngay matal ay nawaafil di ko santee sa borom yàlla di ko gërëmee yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nga bëgg Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu mahabba bu dëggu ci sa xol bi mu fóot sa xol bi ba mu set sotti ci ay faydul anwaar ñu huññi la kiiraay yi nga bokk ca gaaña moo tax suñu jotaayu dikr yawmil jumaa suñu jotaayu wadifa ci mbooloo suñu wéetaay ci ay azkarul laadil yii yëpp ñu ngi ko dugal ci buntab shukru lan lay joxe mooy ar ridwaan te wa ridwaanu min allahi akbar Baye Khalifa Niass taxaw ne ci buntab Cheikhu Tidiane ne ko kii di waxee yow doomi alaaji Abdoulaye Niass la li muy sàkku ci yow nag génnut jot ngërëmal yàlla subhanahu wa taala ndax xam na ne foofu la lépp nekk wa najlul xaaji abdullah bikum yarju rida allah tariqa bi ku ko saxoo rek am ngërëmal yàlla waaw ku am ngërëmal yàlla te yaa ngi ko amee ci sant yàlla dootoo bàyyeeti sant yàlla nag kon nag saxal di matal say lawazim ba di ci teg ay nawaafil ñu lay dolli ay may ak i xar baax la in shakartum la azidannakum ci buntab sant boobu ci buntab tarbiya ñun suñ gëm-gëm mooy tariqa bi tariqa xam-xam la ni ko nit yàlla yi daan dundee moo tax waxtu wu nekk ñu war di fàttali ak di jàngale njàngaleem tariqa bi waaye di xam le it borom tariqa bi muy Mawlana Cheikh Tidiane ku la ko gën a xam gën la koo bëgg ku la ko gën a bëgg moo lay ëpp cër ci tariqa bi même boo ko ëppee looy sonnee tariqa bi ku la gën a bëgg Seydina Cheikh radiallahu anhu moo lay ëpp cër ci tariqa bi te mbëggeel gi tout le temps dafay topp xam gi ki ko bëgg rek bëggu naturel te xamagul ci moom dara bu ko xamee raw kii gëstu Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu pire bis bu ne mu yëg ne cofeelam ci Cheikhu Tidiane mi ngi doon leen te nu cofeelam gën a yokkoo cëram ci diina gën a yokk cëram ci tariqa bi gën a yokk dana barkeelloo xasida boo xam ne gàtt na guddul lamboo na nag maanaa yu bari waaye dama koy résumé mu nekk clôture gàmmo gi ci yonentu lañ commencé woon waaye ñun buñ commencé ci yonentu ci Cheikhu Tidiane la ñuy daane ndax moo ñu booleeg yonentu ba weer wi teroo ba léegi ñu ngi ci yonentu bi tey nag mooy aljuma di bis bu mujj ci weeru gàmmo Seydina Cheikh radiallahu anhu lañ ko jox moo tax waxtaan wi gannaaw wadifa wi dégg nga maam tariqa Mawlana Cheikh Tidiane lay doon ak i gaayam ak ngëneelam loolu nag mag ñi ku ne am na foo ci jaar waaye Cheikhuna Alhaaji Omar Ndaw radiallahu anhu da cee def daaliye boo xam ne dafa boole lépp moom dafa résumé rek li ñu wax ci wetu jëmmi tariqa bi ay ngëneelam mu tënk jëmmi Seydina Cheikh radiallahu anhu mu tënk
ay maratibam ay mayam may ñooñ tariqaam mu tënk ci benn daaliya boo xam ne ay bayitam jéggi ul ñaar fukki bayit waaye lam ca denc ci ay baat boo ci doon taxaw mu doon téere la mu gaa ñi mos na maa sonal ay jamono ba ma tafsir leen ko tafsir bu yaatoo yaatu gannaaw xadara jumaa du ma ko fàtte mukk ca Padoa waaye enregistrement WhatsApp la woon léegi-léegi nit soxla ko laaj ma man sax bu ma ko soxlaa gisatuma ko te dafa ñëwoon rek sud fatan moo tax tey daal xaal bi ma gis ak nit ñi ak jëmmi leer yi ma ne danaa taxawaat ci xasida boobu Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu bi muy tagg Mawlana Cheikh Tidiane xasida bi boobu fu nitu yàlla di jaar ci ut yàlla jaar na fa ba am yàlla fu nitu yàlla di jaar ci wetu yonent bi jaar na fa ba jaxasoog moom jaxasoo gu wér cër muy maqaama bu góor yàlla mos a toogee na ko ba yegg ci cet maqaama mooy fi maqaama yem muy qurbaanital azma mu def ci ay at yu limu yëg na nag fa mu dalee ba fi mu yegg bépp xéwal gu mu fi am mu jugee ci yàlla jaar ci rasulullah en travers wasilam di Mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tidiane mu delloo ko cant ak gërëm ci wax waaye ci jëf ci wax ji mooy mu saddal ko xasiide boo xam ne taggee na ko ci tagg woo xam ne noo taggeeti cheikh mu dugg ci biir tagg wi ci jëf maqaama yëpp mat na ndax xutbaan yi ku ca xas ba yegg looy doyeeti leneen waaye cër yëpp mat na at yi mu ngi commencé di limu naka jëkk dafa wéré di ci ndaw waxuma laa ci mag waaye mu ne du muñ mukk toog Sénégal Seydina Cheikh ci Faas tëdd fa te tiimu raw doom ba mu def na Alaaji Abdoulaye Niass defoon ci waxtu wu jafe ci circonstance bu jafe def yitte ba tiim barabu Mawlana Cheikh Tidiane ziyaare ji ko keroog ba mu duggee zaawi yàmm nee na sëñ Abdou Salaam ñaari rakka la nuyoo jàkka ja rakka bu nekk xisbu alquran la fa jàng nee na ko bi ma sëlmalee waxtaan naa fa ak ku dundatul ñoom xam nañ buñ demee ci Seydina Cheikh lan moo doon code bi moo tax amul weerante buñ demee rek dañuy gisee ak moom wax ak moom la ñuy war a wax ak moom malheureusement nag dañoo am sutura te mën a nëbb waaye bu ñu waxoon rek coow li jeex alhamdulilahi rabbil alamin kon yoonu faasam woowu du dara lu dul delloo njukkal Seydina Cheikh moo tax bi mu ñibsee def na ci moom it xasida lëm mu guddul waaye taggaat na ci Cheikh tagg woo xam ne résumé na mboolem lu ñu mos a tagg Cheikh moom la Ahmadou Muxtaar jàng léegi mais daaliye bi man ci laay taxaw ndax yëg naa ne di ko jàng dafay yokk mahabba ci Cheikh Tidiane yi dafay jox cër nit ci tariqa Tidiane te moom moo ko wax ci fin bi te moom du waxantu ku xas ba toog ci bisaatu xutbaaniya lu wëliyu di mos nga mos ko sëñ bi boo waxee war nañ laa déglu te bàyyi xel la ngay wax xam ne bakkat du ci am cër te nag tawfiq ji ko yàlla dimbale mooy bi mu yaroo ci loxol rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni mu xamee Mawlana Cheikh la xamee wëliyu yëpp waaye moom yëg ne ne kenn dong ko attan muy Mawlana Cheikh Tidiane yi nee na bàyyam sax déggoon na wëliyu yàlla bu feeñoon ci jamono mu xeme moon ànd ak mbooloo dem ziyaare ji wëliyu boobu yàlla bañ ñett ña ko waajoon yëpp dem ci wëliyu ba bàyyam feebar mënta dem mu toog di sant yàlla ne yàlla rekk di buur la bàyyam xeme moon ci wëliyu boobu ba bugg a dem moom Alaaji Omar Ndaw yàlla jox na ko ba teg ci leneen mu ne waaye yàlla rekk di buur bu loolu amoon lii du am bu bàyyam demoon foofu ko doon cër yii du doon cërëb ndax faaqidu shay laa yu'tihi te moom bàyyam mooy wasilaam ca tariqa bi te fu mu mën a branché wu rek pour mu jot cër yi mooy ci prise du Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu te branché na ko fa ba pare Cheikh na ko yow ñiy génn doo ci bokk mu des fa moom maama Aliou daaw bu xutbaan yee dugg këram alhamdulilah xanaa kii moo war a sant yàlla kay moo tax bi muy ubbi xasida bi baat bi mu ko ubbee rek dafa firi lan mooy may nit cër ci tariqa bi di ko may nit ci Mawlana Cheikh dafa ne habibi sama soppe bi man Alaaji Omar Ndaw te moom de ñëpp la bëgg Alaaji Abdou Salaam radiyallahu anhu nee na nit ñëwal na ko moom Alaaji Omar Ndaw ne ko sëriñ bi yow yaa bëgg sëriñ Touba te xam ko mu ne ko xas nga ma de ndax yow xam nga jullit bu ma bañ kooku ñëpp la bëgg kuy jullit bëgg na la ndax la nga nexee tax habbaba ilaykumul iman moo lay bëggaloo ahlul milla koo ci bañ rek sa iman manqué na benn jullit boo xëy bañ ko sa iman manqué na bal yonent bi nee na balaa iman gi mat da ngay yegg ci darajaab li nga bëggal sa bopp ci yiw nga bëggal ko jullit ñi li nga la bañal sa bopp ci safaan nga bañal leen ko kooku nga xam ne dem na ba bëggatut ngay ràññale mbëggeelam ci benn jullit waris jullit ba ca des bu demee ba ne nag habibi gannaaw bëgg naa ñëpp nag am na koo xam ne nag dëgg-dëgg sama xol bi moom laa ko jox mu ne yemul ci nekk sama soppe de wa amali amal jamoo amal mooy mbébét sa rêve nee na mooy samay rêve man samay mbébét kaw ba suuf biir ak biti la njëkk ak lu mujj benn jëmm la mooy kii sama kanam ñu ne ko kookal la mu ne al imaamu mooy ki nekk ci kanam wali yëpp al musawwadu mooy ku ñu sangal ki nga xam ne
yëkkati nañ darajaam ba mu tiim darajaay góor yàlla yépp kooku kumu mu ne xalifatu haadina mooy ki donn ki ñu doon gindi ci diina muy Moustapha waaw moo ko donn de fal Moustapha bi fuyuudi sirri xallafahu fa huwa alxalifatu fi kulli lbariyaat Moustapha dafa am ku koy donn ci jinne yi am ku koy donn ci ruuxaaniyaat yi am ku koy donn ci malaayika yi am ku koy donn ci nit ñi am ku koy donn ci jamaadaat yi am ku ko donn ci mboolem awaalim yi koo xam ne moom donn na ko ci mboolem awaalim yi ni mu nekkee xalifaam ci nit ñi la xilifee ki xilif jinni yi ci wet ak yonent bi xilifee ko ki xilif malaayika yi ci wet ak yonent bi xilifee ko ki xilif ruuxaaniyaat yi ci wet ak yonent bi xilif ko ki xilif jamaadaat yi ci wet ak yonent bi kooku kenn la xalifa la tout le temps mooy Maulana Cheikh Tidiane moo tax mu ne ko xalifatu haadina mooy kuy wuuti ki ñu doon gindi moo tax ñu jox ko alhaadi ila siratika almustaqim kooku kan la mu ne attaqiyu mooy ki ragal yàlla pire waaw tur wi lañ soxla mu ne mooy Ahmadou Tidiane na ngoo waaw tagg wi yëpp nag bi ma ci gën a neex mooy attaqiyu booy war ragal yàlla ba yegsi ci cheikh fa ngay yem doo ko jéggeeti waaw Baye Khalifa nee nag wali yu yëpp buñ dajee moo ci gën a ragal yàlla wa attaqaahum emul tëdde xaaral benn xam nga dama ne leen li ñu taggee woon cheikh yëpp la résumé ba mu ne attaqiyu rek def ci alif ak lam mooy ki ragal yàlla piir ki nga xam ne amul benn buntu booy wër ci taqwa benn melo booy seet ci taqwa te doo ko fekk ci moom kooku mooy attaqiyu piir Baye Khalifa mu ne li ko may loolu moo gën a ragal yàlla ci wàllu wi atqaahum moo ci gën a sell azkaahum adnaahum moo ci gën a jege boromam yàlla alaahum moo ci gën a kawe maqaama moo ci gën a tabe ci mbóot moo leen gën a matal kóllëre moo leen gën a sàmm sharia bi hadillah kooku mooy attaqiyu tur bi lañ soxla mu ne Ahmadou kooku mooy Ahmadou Tidiane yi loo wax ci cheikh mu ne mumiddu mumiddun la wax de mumiddun moo di aji tëbbu kan lay tëbbu li tax cheikh jafee xam nag mu ne li aqtaabin cheikh amut ak affaire ak ñi ci suuf directement waaw ñi ci suuf yëpp indirectement moo tax ñi ci suuf mën nañoo bañ a xam li xew waaye ña ca kaw nag mooy ña naan bay nandalee cheikh a leen di nandal moo tax xoolal mag ñi ko tagg yëpp xam nañ ne mooy tëbbukat bii tëbbee gannaaw yonent yàlla Muhammad mais ñoom ñëpp bu ñuy wax tëbb gi ci aqtaab bi lañ koy jubale dama ci bopp gawzul bariyati lu maam Khalifa wax mu middu aqtaabi ahlillahi ajmaihim minhu lfutuxu li arbaabil futuxaat ñëwal ci Faaruq lu mu wax mu ne mu middun aji tëbb la mu moom cheikh kan lay tëbb mu ne li aqtaabi ñeel xutbu yi waaw bu tëbbee xutbu yi nag xutbu yi tëbbu njaboot yi ci des ñii kat nag mooy yëf yi nag moo tax ma ne ñi ci suuf moom mën nañ ko réeree waaye ña ca kaw yëpp nee nañ ko yawa ñi ko njëkk ak ñi ko mujj waaye yan aqtaab lay tëbb alaajo ma ndaw mu ne attention nag cheikh day ponkalu ponkal yi waaye ñooñu muy tëbb duñ comay kenn fuxuul ay kuy lañ ci wàllu yàlla jamoo faxl bawaasil ay mëdd lañ ci gëlëm basil mooy gëlëm gu góor wala gu jigéen gu am 8 ans dugg ci 9 ans nga xam ne luy coono jànk wante na ko am na doole am na kattan mat na sëkk boobu gëlëm tiimu ko ci gëlëm yi du mboccoor du waxambaane mëddum gëlëm la basil boobu nag buñ koy jamoo ca gëlëm bu jigéen ba bawaasil lañ koy jamoo bu dee yu góoree ñu ne buzzal gëlëm gu jigéen a gën a mën a muñ moo gën a ñeme coono moo tax mu tuddee awliya yi fii ne bawaasil ay kuy lañ ci wàllu yàlla ci fees ci góore ci wàllu yàlla waaye ci mën a muñ ak attan lu ne ay bawaasil lañ mooy mëdd gëlëm yu jigéen gaa yooyu nag la cheikh di tëbbu nga ne ko waaw da nga ne fuxuul yi kuyal awliya yi bawaasil mëdd gëlëm yi ca wàllu yi ñu mujj ñi nga ci jublu wala ña ca digg ba mu ne awaila way njëkk yàllaa wax jamoo ci awwal turran mboole seen wa awaaxira ak way mujj ya ñoo ñëpp ki leen di tëbbu kan la Ahmadou sa turandoor waa ji xam na cheikh de lu mu teg nga ne ko bëgg naa wax ji gën a firéeku mu ne kaay ma wax la ni muy demee man mii ko fekkee maa ko xam wa kullu waliyin gis nga kullu néew na buñ ko waxee mu bàyyi dara rawatina buñ ko booleeg loo xam ne dañ koo nakiral ci balaaga même ci mantiq day labal wa kullu waliyin waliyu wumu ak nu garaat ba mën a kawe ak fu mu mën a feeñee jamono ndem mu ngi ci daairatul wilaya mu ngi ci biir wa kullu waliyin loo wax ci kooku mu ne taxta aqdaami cheikhina mu ngi ca suufu
ndëgguy suñu sëriñ bi aqdaam jamu qadam waaw cheikh ne woon sama ñaari ndëggu yii teg naa ko ci kaw joggarey mboolem koy waliyu yàlla Seydi Mouhamed Al Ghali mu ngi ca wet ga ne ko sama sëriñ xaal gi moo la dikkal nga xaw a mandi wala yaa ngeeg sa sago mu ne ko alhamdulillah maa ngeeg sama sago mu ne ko kon ma laaj mu ne ko bismillah mu ne ko jiili radiyallahu anhu mooy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani sama am ju baax ja ba mu feesee tëpp ci wàllu yàlla waxoon na ne sama ndëgg bii man Abdul Qadir Jeylaani kawee na mboolem joggore wëli yi cheikh na ko wëli yi jamonoom la waxoon dem naa ba ca téere yañ taalif ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ba fekk fa waxi boppam moom daf ne qadami haadihi kon benn ndëggu la wax fawqa raqabati kulli awliyaai asri tënkaat na ko ci ñoon jamonoom cheikh na ko benn ndëggu la wax te da koo tënk ci jamonoom man nag dama ne qadamaaya qadamaaya moom ñaari ndëggu la wax yii dafa am ñaari maqaama dong yu muy junj ci ay maqaamaam te mooy yi gaa yi xam nag mooy ci fardaaniyatul kubra ku ca mos a nekk benn ndëggoom bi mu ngi ci sa kaw ci qutbaaniyatul uzma ba ca xatmiya ku ko mos a mos ndëggoom li mu ngi sa kaw lu ko waral joggare xatmiya moom doo nga fa àgg lahu min al xatmi ala rutbatin shamaxat jamia al aqtaabi min maadin wa min at amal baax na bu ngeen wéyee rek mu guddee te guddi na ba pare ma ne ñaari ndëggu yi laalut katmiya puisque katmiya wëlu yi xamuñ ko ca lañ xam la wax ne ñaari maqaama yi ca kawe mooy afraadu ummati muhammad ñoo gën a néew ci wëlu yi aqtaabu ummati muhammad tegg ca ci biir qurbaaniya la xatmiya nekk am na ñu ñëw ba ci buntu xatmiya am nañu seen leer ga am nañu taxaw ci buntu bi nuyoo dëppaat waaye nag dugg ci biir xuus ba ca ñolloxtal la kenn ko ci am muy cheikh ñaari maqaama yooyu lay junji ne lam am ci fardaaniya tiim na lu ca wëli yu mos a am te wëli yu dootul ko amati gannaawam lam am ci xatmiya tiim na lu ca wëli yu mos a am te wëli yu dootul ko amati gannaawam amma xatmiya kooku laaluñ ko du fii léegi kon taxta aqdaami cheikhina mais li ma yéem mooy cheikh daf na qadamaaya mais Faaruq moom bi ñëwee daf ne aqdaam cheikh dafa tasniya Faaruq dafa jamoo mu tudd ba tuddaale maqaama ba cheikh tuddut muy katmiya bi kon pour mu nekk aqdaam fardaaniyatul kubra day taxaw ci biir qutbaaniya xatmiya taxaw ci biir qutbaaniya katmiya bi qutbu mustaqam taxaw muy aqdaam ñetti maqaama yi la tiimee wali yi taxta aqdaami cheikhina ah dégg nga tur bi mu ko jox fi de cheikhina ñun gaa yëpp mooy suñ sëriñ waaw ñu ne ko gaa yi yàlla yi nga tagg noonu na cheikh moo leen tiim fan la cheikh yegg ak ñoom mu ne fa in qiila ndem waxeef na wax yàlla joo ma ndaw nag xaala qiila amu ci fii de laa gisee fa in qiila te nettaliwut mais day jàngale def ne bu gaa yi dajee di tudd waliyu diw maqaamam fii la yem diw maqaamam fii la yem kii def na lii ci qutbaaniya kii jot na cër bi ba yegg si ci ne waaw ay na xatmuhum ana ki boole li waliyu mos a am ci cër mu ne qultu man maa jël sama responsabilité tontale na la ahmadou bu la neexee nga ne qulta boo xamee li ma xam yow waxal ne kookee dajale maqaama yi awliya yi amoon ahmadou waaye ma ne ñun qul na ahmadou lu mu teg mu tagg gaa yi ne wa saadaatu axwaasin léegi bàyyi na aqtaab yi mu ngi ci axwaas yi ñoo tiim aqtaab yi di ci jamono fukki xutbu ak ñaar mën nañ fi nekk ndoor waaye kenn cay doon xawsu nag kon maqaama baa ngi gën a sew de mu ne ñi mës a toog maqaamam xawsiya nag ci ummatu muhammad ñooñu ñooy sangi xeet wi gannaaw yonentu ba ay sahabaam mu ne wa saadaatu axwaasin sangi xawsiya loo wax ci ñoom mu ne azanoo ñoom ñëpp ommatu nañ li naalika ci sa suufu dàll wi yow Cheikh Tidiane waxuma ñuy maasanteeg yow mbaa di dirante yow mbagg ñoom ñëpp nekkuñ sax ci sa ron tànk ba yem ca waaye ci ca ron dàll wa ngay sol fax laana alayka innaka bil waadi al muqaddasi tuwa mu ne abal manaalu bi dàllu Cheikh Tidiane ca ronam fa la saadaatu axwaas goor allahu akbar wa saadaatu axwaasin sangi xawsu yi azanoo ommatu nañ ñoom ñëpp li naalika ci sa suufu dàll yow Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne maratibu ay martaba jamu martabatun comme nag maa laa yem sarif la moo tax waxul maratibun
maratib martaba ya yan martaba mu ne uzma ya gën a màgg ci martaba ya la wax ci maratibu uzma mu ne fii liwaa ika martaba yu màgg yëpp ñu ngi ko dajale ci sa drapeau bi Ahmadou yow Cheikhou Tidiane garaat yi gën a foor ci garaat yi ñu ngi ci drapeau bu Cheikhou Tidiane moo tax boo góorgóorloo ba bokk ci ñooñ Cheikhou Tidiane yi radiyallahu anhu martaba yu mag yëpp ñu teg la ko martaba yu mag yëpp a ngi sa kanam maratibu martaba ya uzma yi gën a màgg ci martaba yi wali yu di am fii liwaa ika mu ngi ci sa drapeau bi Ahmadou yow Cheikhou Tidiane yi waaw ku téye drapeau bi non borom drapeau bi du ko téye président kay buy génn am na keneen kuy téye drapeau bi ah amiin ya rabbi yàlla naa ko doon ndax ma jàngale tariqam jamono bu ne dafa am kuy téye drapeau bi waaw foofu laa yem waaye drapeau bi daal maratibu uzma martaba yi gën a kawe ci martabaay góor yàlla yi foofu lañ ko dajale Aliou Harabi moo ko nettali waaw nee na bi Cheikh toogee ñu koy jox maqaamam la am ku téye drapeau bi nee na couleur bi dafa verte lépp luñ cay bind dafa weex tiim Cheikhou Tidiane drapeau bi di foloti drapeau boobu nag nee na ci lañ bind mbootam yonent yàlla Muhammad mbootam turam wa mbootam xalifa bi yonent bi mbootam borom bi yàlla subhanahu wa taala nee na ci diggante xaraf yooyu ku war a mën a xamati loolu gis na sa tur moom Aliou Harazim ci drapeau ba ku war a jotati maqaam rek gannaaw Cheikh sa turam ci drapeau boobu ismullahi al azam ak mboolem ay siyagam nee na maa ngi gis xaraf par xaraf mu ngi ci drapeau boobu ñu yëkkati ko jox ko moo tax noo mën a def rek laal ci Cheikh pour yegg fa nga bëgg a yegg boo demee ba yegg nag ñu gaaral la bu la neexee ñu jox la lu bees bu la neexee nga des fii gars yi am na ñu fa yegg ñu gaaral leen ñu jël seen lu bopp waaw baax na kay Faaruq nag mu ne moom yegg na ca moo ko wax Cheikh Abdou Salam ci xutbaan yi gi ñu gaaral ko tariqa mu ne ndax da ngeen may jox bu gën biñ jox Ahmadou Tidiane ñu ne ko bu ko gën moom amul yu baax yaa ngi fi nekk waaye bu ko gën moom amul mu ne man du ma jugee ci afdal dem ci fadil ci laay des moo tax demal ba ca mujj xasida bi mu ngi ci xutbaan yi gi de waaye mu ngi naan yàlla benn mbibét laa fi dese dee ci bëgg Cheikhou Tidiane yi doon taalibeem loolu rek mooy sama muraado du ma waaxu lu mu teg léegi nag jugee na ci xawsi yi mu ñëw ci maqaama am nañu amul xaws waaye maqaamu moom gaa yëpp ko am wa ma minna illa lahu maqaamum maalum mu ne maqaamaatu ashyaqin sëriñ ci yeggagut ci xutbaan ya xawsi ya nag te am maqaama rek ci biir gaa yi yàlla yi ñooñu laa wax léegi maqaamaatu ashyaqin maqaamaay sëriñ si loo ci wax mu ne furuu usulina ay banqaas lañ ci suñu cosaan bi mooy Cheikhou Tidiane maanaam dafa bëgg wax ne maqaama boo fekk góor yàlla am banqaas la ci garabu maqaamam Cheikh Tidiane radiyallahu anhu gis nga mu ne usulina moo lay xamal ne moom dafa seey ci Cheikh moo lay xamal ne daf koo donnu waxul usulihi de usulina moom mu ngi ci biiram te du ci génn ba faw nee na maqaamay sëriñ si furuu usulina ñooy banqaasi suñu cosaan li mënoon na wax sax asluna waaye waxu ko def na usulina ndax wàllu yi dañoo am ay catégorie yi di toppante ba ca ka tiim branche la fa mu jëm ca garab ga Cheikhou Tidiane la beneen wàllu yu jëlaat beneen yoon ñuy tiimante fa mu yem branche la maanaam dama bëgg wax ne garab gu taxaw ñaata banqaas lay am furuu yooyu yëpp nag kenn ku nekk fa nga jamay sa aslu yooyu ngay boolante mu doon usul waaye benn garab la loolu moo tax benn garabu mango am doom bu neex saf suukar am doom bu weex am doom bu digg doomu am bu nëb wax nga dëgg de waaye fii nag dara nëbut moom maqaamay sëriñ si benn nëbut ci ñoom ñëpp nag bànqaas lañ ci maqaamam Cheikhou Tidiane yi moo tax loolu boo ko xamee rek nangul wali yu yëpp ndax wali yu boo weddeeti rek Cheikh ñu wéet luñ mos a may wali yu yàlla ak kum mën a doon lu mu Cheikh lañ dolli ndax faru nga ci moom ni mboolem ambiya yi nekkee furuu ci aslu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam furuu usulina ñu waaxu mu ne sahaibu irfanin boobu moom dafa daaf niir yaa moom xam yàlla la wax ci niir yaa moom xam yàlla la mu ne hawaatilu léegi way dotteeku lañ jamu haatilatun avant Cheikh di ñëw depuis yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jugee fi ku ñuy tuddee sahaaba desatut ci kaw suuf xam yàlla tawatut lu dul wis-wisal ak ñepp-ñeppal wala yi mosuñoo dañ di xam yàlla waaye comme ay ñepp-ñeppal mooy benn ci xutru boo dem moo fay am maarifa gox boo dem benn ñoo fay am fatfu ci yàlla
ñooñu def lu ne mbir mi tëxa tasaaroo rek cheikh ñëw la doon ñepp-ñeppal mujj doon haati la taw boo xam ne buy dotteeku bu duuree rek nga yëg ko comme bu mel ni bi fi jaar fan yi noonu nag la daan sotteekoo ci yonent yi di ko sotteekoo ci sahaaba yi yonent yàlla Muhammad waaye bañ fi jógee nag mu doon ay wis wisal ba xutbul aqtaab ñëw xaatimul awliya ñëw Cheikhu Tidiane alaajo man dew nee na ñu ubbi waat robinet yi xam yàlla ñuy dotteekoo ci asamaan di tuuru ci xolu gaay yi sahaibu irfanin niir yaa moom xam yàlla la hawaatilu léegi way dotteeku lañ ana ko andi loolu mu ne ahmadu yow Cheikhu Tidiane mu ne faqaaru ndam muy puuka réew azimun gu màgg boo xam ne laa yumaathilu du kemlanteeg mooy du tolloog faxratan benn puuka réew kan moo ko am mu ne li man ñeel na ki nga xam ne huwa moom maktuumul xalaa'iqi moom lañ nëbbu ci biir mbindeef yi maqaamaam mi ko kan la mu ne ahmadu bàyyil xel ba muy départ tudd na xutbu xutbaani Cheikh Tidiane ñëw mu tudd xawsu xawsaani yam ñëw mu tudd katmiya maqaamam ñëw looy taggee Cheikh ci biir lii lay nekk nee na ndam li gën a kawe ci ndam yi nga xam ne ndam tolloo ut ak moom ki ko yàlla jagleel ci wàllu yi mooy ki ñu nëbbu ci seen biir mooy alqutbul maktum Mawlana Cheikh Tidiane te leeraloon naa leen ca katmiya ba ne maqaama moomu nitu yàlla musu koo sax xam ba di ko oote Cheikh Tidiane dong maktumul xalaa'iq te ci mboolem mbindee fi lañ ko nëbbu nag ba ëllëg la ñuy xam ci moom dara ana loo teg mu ne sharabun naan ga wa saqyun ak nandal ga waaw loolu mooy différence bi ngay naan yaa ngi ci sharab ba ngay nandale yaa ngi ci saq yi aslu sharab nag arab mu ngi ko doon jëfandikoo ci naanum sàngara moo tax ñu koy jëfandikoo ci palaasu xam yàlla ndax xam yàlla dañ koy nirool ak sàngara du sàngara du xamra bii de xamrul mahabbati ci la ñuy mandee xam yàlla li gaa yooyu naan nag ba mandi am pouvoir ab di ca nandal seeni ñoñ la boole na sharabun wa saqyun maanaam dafa tafsil sharabun naan ga wa saqyun ak nandal ga li umumi akabirin ñeel mboolem wuy màgg ya ca awliya yi ku des seen naan ga ak seen nandal ga lu mu doon lañ bugg a xam mu ne mujaaju habibu taaha mooy yalbitug soppe taaha ba wallahi li ma wax waat naa ko ci yàlla ne ahmadu la allahu akbar nee na mboolem wëli yi liñ naan ba mandi di ko nandale akabiri nag laa wax bàyyiwuma kenn nee na liñ naan ci yàlla ba di ko nandale ñu naa mu ne mooy li cheikh radiyallahu anhu seex ba yàbbi ko waaw léegi-léegi nag nga wax ko benn waay di siisu ndax yàbbit biñ tudd yemb lu mu doon yemb lu mu doon yemb ak nit lu gën yemb moom yàbbeewul gémmiñam gannaawam la yàbbee nit ñi di ko xëccoo muy lem ahmadu yemb yàbbeewul kanamam la mu lekk ba mu rees soxlaatu ko la génnee ci gannaawam nga xam ne suul rek lañ ci xamoon nit ñi di ko xëccoo ma ne dégg ngeen maam ku feebar boo ko fajee ci lem mu wér mu cher lool du jamono bu la neex nga koy am bala nga koo am génnee si njëg xoolal loo gis ñuy dugal ci gémmiñ imma muy faj xiif imma muy faj mar ba mu des lenn mooy boole di faj xiif ak mar mooy lem moom doo nga ko am ci ñam yi ñamu aljana la mën a yembala ko tëbbu waaw nga nangu ne yonentu yeeg wëlu yi yëpp yemb mooy yabbi ci gannaawam ñu sex bañ Cheikh Tidiane yabbi ci kanamam wëlu yi sex kii wax lii fa teggiin xem fa la toll daa wax lii dëgg li gaa yi naan di ko nandale mu ne mu jaaju habibi taaha yal bitug soppeb taaha ba la ak a peese ay baatam waxut sëtëb taaha ba de Cheikh Tidiane yonentu bi joxul ko lim ko jox ndax doomam la rek am na ñeneen ñu fi doon doomu bi yonentu waaye ni ko yonentu bëggee la mosta bëggee benn wëlli xoolal tur woom andi taaha taaha tur la ci turu yonentu bi te nee na wa min asamihi taaha wa huwa mustamilun ala xasaisa te lu'lu'ul maknun nee na taaha ci turu yonentu bi la waaye nag attention am na ay jagle yum am te tur yi ci des amu ko mu bëgg a wax ne loolu jagleegi yonentu yàlla Muhammad la gum jox Cheikh pourtant lii waxu Cheikh la de Cheikh nee na lépp loo gis wali yàlla di naan ci may mu ngay bëbboo ci faydoob yonent yàlla Muhammad Cheikh Abdou Salam ba mu koy jàngale mu ne ñetti étage la étage bu njëkk bi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam dong nga fa nekk lu mu seex ba yàbbi waxin la nag
ndax foofu gémmeñ nekku fa pourtant maag yéen li ñuy añ ak di ko reeree yëpp kaleera moo ko yàbbi de waaw kay kon dégg nañ foofu yonent bi doo nga fa nekk ndabam doo nga yekk bu lekkee ba suur lam desal mu ngi wàcce ci étage bu ñaareel ba foofu koo fa fekk mu toog ci fauteuil ab yonentu la 124 000 ambiya yi ci seen biir 313 yonentu yi mu des 16 yonent yàlla Muhammad comme mu ngi ci premier étage ba kan moo ko fay wuutu mu ne coppet benn wali yu muy Cheikh Tidiane teg ko fa moo tax fa yonentu yi naanee la naanee te doonut yonentu mooy jën ci biir ndox li ci géej yëpp ndoxam géej lay dundee ba mu des jën buy naan ndoxam géej dee waaw am na ay réservation ci biir géej ndox mu neex la safut xorom moom la jën di dundee Cheikh a ngoog mu ngi ci biir yonent yi di naan la ñuy naan te doxut lañ doon Alaaji Abdou Salaam mu ne ba ñu naanee ñoom ñëpp ba màndi Cheikh wàccaat ñëw palaasam nee na étage ñetteel bi Cheikh Tidiane doo nga fa nekk la mu naanoon directement jëlee ko ci yonent bi ak la yonent yi naanoon ba yàbbi ko mu boole yëpp naan moom nag ba mu naanee ba mandi la wàccee nag mu wàcc nag ci suuf nag léegi nag premier étage deuxième troisième bi ci suufu suuf nu ñu koy tuddee Mohamed sa métier la nu mu tudd rez-de-chaussée nee na foofu nag la wëllu yu ci des yëpp toogoon di xaam mu ne wa ruuxuhu rajo man da wéy na ko di tatalaqa fayda saadatihim min ruuxi yaasina aslil kulli dil izami wa ruuxuhu ruux Cheikhu Tidiane moo tax ma leen foofu gémmiñ amu fa ruuxu xaqiqam ba tatalaqa mu ngay tàccandu fayda saadatihim faydub seen sang ya ñoom ambiya yi gannaaw bam naana ndooree ak ñoom min ruuxi yaasina mu jógee ca faydub ruuxu yonent yàlla Muhammad yonent yàlla Muhammad mi nga xam ne aslul kulli mooy cosaanal mbindeef yëpp dil izami mooy borom màgg ya kon dégg ngeen fa la Cheikh naanee la mu jëlee nag ci yonentu ya ca des lay partagé awliya yi bokkul ci tariqaam la mu naanee on ci ruuxu yonent bi direct moom lay tëbbu xaasi tariqaam moo tax tariqa bi nanguwul nga ziyaare waliyu bu bokkul ci tariqa bi puisque da ngay jaxase ñaari ndox yu bokkul soj rek bu fekkee nag soj bii rek moo mën a téye xëy waay sojub yàlla nag moom waxi noppi lii rek la nag fii rek la secret bi taxaw la mu naanee on ci yonent bi direct loolu la nandal ay gaayam xam ngeen ne degré boobu bokkut ak li jógee ci yonent bi ñëw ci yonent yi ci des jógee fa ñëwaat ci Cheikh doog a dem ci gaay yi ci des moo tax ñi bokkul ci tariqaam moo leen di tëbb waaye loolee la leen tëbb yàgg naa koo nettali bopp kashful xijaab waliyu bu bokk ci tariqa chadiliya nee na fa man ba kiiraay gi dañee bu tëbb gi jógee ci Cheikh Tidiane di ñëw ci man dama koy gis yaqzatan te ba tey chadiliyu tariqa la ba tey ci bopp kashful xijaab benn taalibeb Cheikh Abdou Qadir Jeylaani bi Mawlana Cheikh feeñee ñuy wax mbiram di ko yéem te moom yeggoon na ci ak Seydina Abdou Qadir Jeylaani Abdou Qadir Jeylaani radiyallaahu anhu ñi gën a fiir ci awliya yi ci la bokk Abdou Qadir Jeylaani mooy topp taalibeem ba topp sëtab taalibeem bi moo tax mu topp Mawlana Cheikh Abdou Salaam balaa jàpp tariqa ne ko jëlal sama bos ak am ful la boo koy jël rek ma jox la siru tabiyin waaye dajee naa ko am sago waaye ne ko waa baax na mu dem nee na tuuti Mawlana Cheikh ñëw kooku de muraad la moom nee na bi Mawlana Cheikh ñëwee ne ko boo jëlee sama tariqa sama xalifa ngay doon soo ko jëlut def naa la sama soppe ba pare boobu ci xaal gu métti la fekk sëriñ bi nit ñi foog ne day sukuraat ba mu wéree ca loolu ñu doon tuddee feebar nag nee na mu settantal ñaari audience yi mu ne bu Cheikh Abdou Qadir Jeylaani xam nga lu tax Cheikh Abdou Qadir Jeylaani di ko topp baayam Seydi Aboubacar booy de muqaddam de ci tariqa qadiriya ni ko maam Ousmane Baye Alaaji Malick donee woon ni ko maam Saïd Baye Cheikh Omar donee woon ni ko maam Mouhamad Baye Alaaji Abdoulaye Niass donee woon ci wax ji gën a wér ni ko maam Mor Anta Sali Baye Serigne Touba donee woon noonu la ko maam Boubacar donee moo tax Abdou Qadir Jeylaani am ci moom accès waaye mu ne bi mu pesé ñaari audience yi mu gis ne Cheikh Abdou Qadir Jeylaani def na ko boo jàppee ma xamal la siru tabiin siru boobu boo ko xamee kumpa dañ ci yow mu ne waaye boo ko jàppul nag waxul ci dara
kantaan cheikh nag def na ko boo jàppee sama xalifa ngay doon gis ngeen martaba xalifa moo tax booy lim muqaddam yi bu ko ci boole la yonente waxoon Muhammad al Ghali rek ba ko Cheikh Omar tarbiya ba mu koy gërëm yonente yi def na ko Cheikh Omar laysa min al muqaddamin bal huwa min al xulafa moom cheikh na ko boo jàppee ma def la xalifa boo jàppul def naa la soppe mu ne mu gis ne waxu cheikh bi amul perte boo jàppee boo jàppul yëpp yaa ngi ci biiram mu ne kon fii la bokk ci la xamee ne nag ku ko mën a jox tariqa bi moom xalifa cheikh lay doon mu jug tànn ay tànnam nag yàlla bañ tànn yooyu yëpp boole ko faarox mu doon sëriñam waaw ma dellu maa ngi doon wax ne li wëli yu yëpp naan ñu ngi ko naanee ci yàbbitu soppe pahaba kooku mooy kan Maulana Cheikh Tidiane firnde bi laa doon joxe wëli yu bi bokk ci tariqa qadiriya nag ba mbir mi feeñee xemem na tariqa bi waaye buggut a bàyyi ndax li ko Cheikh Abdou Qadir Jilani dénk ci ay mbóot nee na kes fu gi ñëwal ko Cheikh Abdou Qadir Jilani feeñu ko muy waxtaan ak moom ba waxtaan woon mat mu ne ko waaye sëriñ bi bëggoon naa laaj wëli yu bii feeñ imma boobu Seydina Cheikh mu ngi Tilimsaan imma boobu mu ngi ci Sahara bi wëli yu bii feeñ ci Sahara bi mbiram jolli loolu laa bëggoon a xam mbiram loo ma ci xibaar mu ne ko xoolal tilka shajara allati yastadillu baax na tastadillu biha al awliyaa kooku mooy garab gi nga xam ne mboolem wëliyu boo mos a dégg yaa ngi ci roon keram ga nee na lii la ko Abdou Qadir Jilani wax ne fes dem yoonam kooku dañoo jàpp tariqa Cheikh Tidiane xanaa mu jaajo Habib bi taa fireeku na loo teg mu ne cheikh nag laay wax ak léegi directement mu ngi koy doog a muxaataba nag mu ne ko wa kunta cheikh nekk nga waliyan di waliyu muallaman mbirumam ngay ku ñu xamal bil fiaali jëfi wilaaya ni muy tëddee xam nga ko xam nga koo fi gis muy waliyu tey da koo doonoon démb ci azal koo fi gis muy yonent danoon na ko démb ci azal ca xam-xamu yàlla waaye xam nga fan la problème bi nekk ndax xamoon nga ne waliyu nga mu ne ko yow ca azal mosoo dañ di waliyu ni ko waliyu yëpp doonee waaye ñu jagleel la nag yow muallaman ñu xamal la bil fiaali ni jëf yi di tëbdee ci bunta wilaayatu loolu la ko Sidi Aboubacar taggee ne ko yow cheikh nekk nga waliyu yàlla buñ tànn ci biir waliyu yi te booba maam Adama mii sa maam di suñu maam mu ngi ci diggante ndox ak ban qutbul wujudi alladi abda wilayatahu rabbi wa aadamu bayna almaai wa tiini borom wilaya yëpp seen wilaya nëbboon nañ ko ni ñu nëbbee woon nubu waak yonentu yëpp ba mu des nubu waak yonent yàlla Muhammad moom dong la yàlla feeñaloon mu feeñ nubu yi yëpp nëbbu ci biiram wilaya yi yëpp nëbboon nañ ko benn rek la yàlla mos a feeñal min ladun aadama ila nafqi fi suuri mooy bu Cheikh Tidiane wilaya yëpp nëbbu ci biiram loolu mooy qutbul wujudi alladi abda wilayatahu rabbi wa aadamu bayna almaai wa tiini mu ne ko cheikh wa kunta waliyan nekkoon nga waliyu muallaman mbir moom nga di ko ñu xamal bil fiaali ci jëf yi wa aadamu te boobu aadama bayna almaai mu ngi ci diggante ndox wa tiini ak ban ba ahmadu yow ahmadu Tidiane laa wax loo teg mu ne wa ahmadu shamsun mu ne wa ahmadu cheikhu Tidiane shamsun jant la ci biir awliya yi waaw Faaruq nag lu mu tagg ba yegg ak yow ci ne la jant nga foofu la yemukaay ba nekk ci biir asmaullahi alxusna am na bu mu ca jukki tuddee ko achams moom ngay fekk ca yawaqid ad'uka bi shamsi ya rahmanu badigatan wa bil kawakibi ya rahimu yallahu du jant bii de mais dafa am système solaire al majmua achamsiya ci astronomie ay planètes yoo xam ne dañuy daw di topp jant bi moo leen di tëbbu leer mu ne ruuhu awliya yi ni système solaire mboolem planète yi ca bokk di toppee planète soleil ci doxinam di tëbbu ci moom leer nañuy tëbboo ci ruux ak cheikh mboolem asmaullahi alxusna la ñuy tëbboo ci ismul azam mboolem anbiya yi la ñuy tëbboo ci yonente yàlla Muhammad moo tax ci lu'lu'ul maknuun ba muy tagg yonente bi mu ne yonente yàlla Muhammad shamsun ca yawaqit ba muy tagg asmaullahi alxusna ba yegg ci ismul azam mu ne ko bi shamsi boo ne kawaakib nag mooy asmaullahi alxusna ci yonent yi boo ne shamsu Muhammad la boo ne kawaakib mooy sama ñoom maam Adama sama ñoom maam Ibrahima sama ñoom maam Ismaïl ba ci Isa boo ñëwee ci awliya yi boo ne shamsu Cheikhu Tidiane la boo ne kawaakib mooy ñi ci des mu ne wa ahmadu shamsu cheikh ay jant bi ci awliya yi wa suyuqu sëriñ si ci des yëpp bàyyiwuma kenn kawaakibun ay biddiw lañ nu cheikh mel ci biir xutb yi mu ne sajanjalu aqtaabin
wurusu aqtaab yi waaw taxaw leen foofu nag baat bu lugee wu mu ngi nii néew na loo ko fekkee ci téere ci lugal arabiya sajanjal day firi seetu day firi wurus day firi wurus wuñ seeyal ba mu doon ndox war koo sotti fenn mu ne cheikh ci biir wëli yi yëpp buñ dajee mooy seen ngalam waaw du sajanjal du wurus comme wurus yii de piiru wurus mooy ngalam moo tax ñenn ñi sax di ko firee jamaa mu ne sajanjalu aqtaabin ngalamu xutbu yi yan xutbu mu tagg leen ne amajida naat la ci aqtaabin mais dafa naat ci lu xafat dafa waroon a xafat kay xafat na mais maa laa yan sarif la moo tax duñ ko tanwin duñ ko kasara nga ne amajida aqtaab yi di way tedd seen wurus seen ngalam kan la mu ne ahmadu moo tax ñiy bind amajidu njuumte la amajida moo baax sa janjalu aqtaabin amajida ahmadu léegi nag xoolal ahmadu mooy xabaru fi mu commencé dogitu bayit bi mooy sa janjalu daf ne sa janjalu aqtaabin wurusu xutbu yi yan xutbu mu ne amajida xutbu yi di way tedd kan la mu ne ahmadu xabar ji doog a ñëw ñoom naxwu bu saf balaaxa bu saf nga mën a dégg seen wax lu mu teg mu ne cheikh comme xas na ko ba xitaab dootul bàyyete xitaab bi nag mu ne ko sabaxta cheikh faa ne jiitu nga ñëw jiitu mu ne ar rijaala mboolem góor yàlla yi ci loo leen jiitoo mu ne fii madamiri sunnatin gaa ñi nag dañuy bind ci téere bi fii madamiri ñàkk indi yaa bi koy xëcc njuumte la boo demee ci cosaan ba madamir moo fa nekk madamir amul ci arab cosaanu baat bi midmar la xam nga lu muy firi terrain bayal bi ñuy kurso mooy midmar Baay Xalifa andi na ko ca wali yàlla ba muy tagg Cheikh Tidiane nu mu ko waxee fa jaala cheikhu fi lmidmar bu ayda al adwi wastidbar mujalliyan sabuqan saar musalli sahbuhu billah wa fi maydani taatin tara al ashyaqa safatin li ridwanin wa rahatin wa nayli lxadi inda allah aca nag course ba départ fa jaala cheikhu fi lmidmar midmar boobu laa soxla midmar boobu di firi bayal mooy terrain bi ñuy kursoo soo ko buggee jam'u madamir bi wasnu mafaa'ilu lay doon waaye manta doon wasnu mafaa'ilu moo tax même boo indee mafaa'ilu daaj bi da ngay gis ne day xaw a manqué sabaqta rijala fi madamiri sunnatin wa bayyanta ashkala diyanati ahmadu mu ne ko seex faane jiitu nga arijaala góor yàlla yëpp fii madamiri kon defar leen ko dugal leen foofu yaa ci bayaal yaa moom bayaalu kursu roy sunnaab yonent bi la tagg wu rëy waa ngoogu nag nee na maydaanu roy sunnaab yonent bi cheikh yaa ci jiitu gaa yi yàlla yëpp nang leen jiitoo ci topp sunna noon nga leeralee mboolem lu doon lënt-lënt ci diina wa bayyanta leeral nga bam leer nañ ashkaala diyaanaati lënt-lënti sharia diyaanaat foofu doo ko firee ay diina yëpp benn lañ waaye sharia yi wutee nag yooyu la ñuy wax diyaanaat boo gisee ñu ne addiyaan wala diyaanaat rek maanaa sharia la yore lënt-lënt yi amoon ci sharia yi mooy gag-gag yi gaa yi gagoon ci yenn aaya gag ko ci yenn hadis gag ko ci waxu gaa yi yàlla yi demal ci jawahir cheikh leeral na lépp moo tax mu ne da ko daan nëbbu ci njëlbeen bu gaa yi dajalee ba mu bëri mu ne lakk leen gas leen suul bis yonent bi ne ko ëpp naa def lii ngay génnee ñu koy bind mooy gàgganti waliyu mujjug jamono bu dutoon cheikh mu ngi am aaya yoo xam ne kenn du ko dégg ci ñun na ko borom mud yooyu waxee rek bu dutoon cheikh am na hadis yoo xam ne aarifin yi gagoon nañ ci bu dutoon cheikh am na wali yoo xam ne tër nañ leen rendi tuumaa leen azandaqa te la ñu wax charia la waaye dégg gaa yi eggut fa cheikh ñëw layal ñëpp wa bayyanta biral nga bam leer ashkaala diyaanaati lënti charia yi mooy charia yi mooy problème yi amoon ci diina cheikh yaa ko solutionné ahmadou yow ahmadou Tidiane laa wax ashkaal jamoo shakl ci la muskila gii firi problème jugee loo teg bàyyi wul xitaab bi de dootu ko bàyyee te mu ne ko sabaxta faane seex jiitu nga gaañ jëlli yéen mbir moom ngay aji jël première ak dégg arab course bu amee
fas yëpp sàppe wala ay gars yi taxaw léegi de course bàyyeetuñ ko fas nit ñee koy def ci athlète bi gars yu gaaw yooyu buñ sàppee moo xam ay minute wala ay seconde suñ dawee ka jiitu ca course ba kooku arab mu jël lii la koy tuddee ka ca topp mu salli lañ koy tuddee ba ca fukkeel ba Alaaji Omar Ndaw mu ne Cheikh ba wëllu yëpp sàppee ci topp sunna ci maqaama ya yow yaa jël première xam nga ba mu ne ko sabaxta rek doyoon na mu indi xaal pour leeral ko ne ko mu jël li yéen mbir moom ngay aji jël première waa ji mën nañ départ mu jiitu mais fa ñuy arrivé du jiitu mu ne ko yow yaa jiitu ci départ sabaxtaa ngoog mu jël leen ngay aji jël première ci arrive ba timit yaa jiitu ci lan nga jiitoo mu ne fii maqaami xilaafatin ci maqaama xilaafa muy fi ñuy wuutoo yonent bi yaa fa jiitu ñëpp sées ba benn la yaa ca toog mu ne ko wa taxtimu yaa ngi kaste maqaama yeggaayu yàlla yi amoon mooy yaa yegg ca njolloxtan la xoolal barzaqan mbir moom ngay diggale bay diggale yonent yi ak wali yi barzaqan xaal la ci faayil bi taxtimu nëbbu wa taxtimu yaa ngi kaste yow cheikh maqaamaay gaay yàlla yi mu mel ni wax bi jeex na mu ne ko barzaqan mbir moom nga di barzaq muy kiy diggale waliyu yi ak yonent yi li tax waliyu di mën a xam sago fa am lu ko xiit la ko xiitay cheikh ma ne ñam wiñ toggee ci cin li boo ko bàyyi woon ak safara si directement doo ko jëfandikoo cin la dox digganteem ak safara si ba ñoral ko te xamut mooy barzaq bi wa taxtimu barzaqan loo jëfandikoo rek barzaq la moo tax sama maam Alaaji Sëriñ Touré mu ne ko xam jàmm dara la xiit foo fekk ko xam jàmm dara la xiit bu kiiraay gi dañoon jàmm jeex ki tax wali yi xam jàmm cheikh la wa taxtimu barzaqan loo teg def na ko wa taxtimu yaa kaste la lim kaste mafool bi ñëwagul de lan nga kaste maratiba martabaay gaay yàlla yi dama ko firi woon ci maana ahmadu yow ahmad tidiane waaye nag ba nga ko kastee nag barzaqan yaa ca yegg fa kenn yeggut ba pare doon seen diggaleeg seen cër yi bañ mën koo xattan loo teg